mu ne yéen ñëpp ngeen waxaat ne jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal Sène mu ne yéen ñëpp ngeen delloo wax ne jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal Sène bu Njàmbur sëñ Aliou ñing bu jaan sëñ Aliou Fay bu jaane nee na boo déggee mu commencé foofu ñu jéglu mu ne jéem nag sëñ Ceer bu Kergaan moom moo njëkk ci sëñ Cheikh Ndigal Sène ci laxasaay saa yoo nga xamee ne ubbee na alhamdulillahi rabbil alamin ba ñetti yoon mu ne moom sëñ Aliou dafa war a njëkke nag ne jërëjëf sëñ Cheikh Ndigal Sène ba ñetti yoon ndax lii ñett la rek mu yàlla sëriñ Ismaïla Diouf sëriñ Cheikh Ndigal Sène bu Njàmbur sant sëñ Ismaïla nag mu ne bu sëñ Ceern waxee ne alhamdulillahi rabbil alamin mu ne day mel ni kuy jàng Laxdariyu nga xam ne xaaj bi ci sant bi yépp day delluwaat ci yàlla moo tax moom itam mu commencé foofu mu ne balaa ñoo sori dañuy njëkke ci sëñ Ceer mu ne ci li nga wax fii ñépp rafet ci njort nee na koy ñaan sëñ Ceer Kergaan dene ki ngay ñaan mu ngi ñaan kuyu xam ne ñëw na ba julli ci jàkka ji bakkaar boo yoroon yal na la ko yàlla bàyyil bu sëñ Ceer ñaanee loolu nag moom de nee na fii mu toog di wax ak yéen wóor na ko ne am na rafet njort ne digganteem ak sunu boroom ak sëñ Ceer bakkaaram set na moom nag de koo teg fu leer moom moo toog ak sëñ Cheikh Ndigal Sène bu Njàmbur mu xam loo ma ne sëriñ Ceer Juuf mi fekk mu romb ñu di jàll maak sëñ Cheikh Ndigal rek ñoo toog ci saayir ndax moom sëñ bi di weet mukk seen mu nee ma kee di way ne muy sëñ Ceer fekk yewi wuñ ko Kergaan mu na guñoo am sëriñ mu ne kee di way ne mooy seen sëriñ mu nee ma kee ngay gis muy dem gis naa ma ànd ak moom ba ñuy dugg ajana ci ajana boo xam ne xaalis lañ ko liggéeyee seen ak ñu xam loo ma ne amut bakkaar sëñ Ceer amut bakkaar kon yow bu ñaanee lool ci jàkka ji yéen ñépp na ngeen rafet njort ne sunu bakkaar deñ na yal na bu ñu amati mukk bakkaar mën na nag di wax ci sëñ Ceer lu bari waaye nag sëñ Ceer dafa moomut bés bi dañoo bokk bés bi mu ne de leen di seere rek mbiru sëñ Cheikh Ndigal Sène ñu ñëw nag ci sëñ Assane Ndiaye nit ku baax ku yaatu ku bëgg lu baax ndax nag Ndiaye boo bëgg doon lu baax am na yoon woo nekkoon ba dem Côte d'Ivoire di dégg liy xew bi nga ñëwee nga gis bi nga demee foofa te dégg dangaa wax ne lee daal ni mu mën a amee sama gannaaw jaaxal na ma ndax kooka nag xamoon naa ko te bàyyiwuma ko woon ak loola fekk na nag dogalu yàlla bi am na ba pare ndax sëriñ Cheikh Ndigal Sène moom nag moom mi sëñ Aliou lu mu leen wax mën na ko wax ci kanamu sëñ Cheikh Ndigal kem ni ko sëñ Cheikh Ceer mi mo ne keneen mo ne ko noona
nga ñëw nag gis sëñ bi bay mbokk nga xam ne mbokk nag li mu baax am na loo xam ne bu egsee mbokk mi day gën a baax sëñ Assane mii ngay gis bés sa bés bii mooy loolu ñu doon taxawal ngoye de waaw moom sëñ Aliou ñëw na fa mu sol ci tiset ya mu yoon joxe mu sol tiset ñu nekk ci pojom bi gitaar yi di jib ah waaw lii moo gën lii moom looloo gën loolu lay ñu bin ca tur wa yaamaak xuru mag bi nga xam ne moo nekk ngoye boobu nag boobu dangaa egsi woon ci yaamaak te xam yaamaak yàlla di la ko junj sëriñ Cheikh Ndigal Sène bu Njàmbur mooy yaamaak moom la ñuy wax ndey ju mag ji maam Cheikh Rafal yaakaaru jaam yi dafa waxoon ne dinañ egg ci jamono ku bëgg sa taalibe ñoŋ di nga dem ci beñ bu mag bi ñuy wax roog seen loolu moom du du olof de du olof déedéet moom kay séeréer yu set wëcc la loolu nag mooy yaamaak Serigne Cheikh Ndigal Sène li mu bëggoon fay leen portable yi ak course yi li sëñ Cheikh Ndigal Sène bëggoon lii da cee bëggoon lii da cee bokk boo demee ba biir Kajoor kilomètre boo dox rek wala ñaari kilomètre di nga gis ku maam sëñ Tuubaa defar mbaa maam Cheikh Rafal defar ko mbaa maam Alaaji Malik defar ko not yi di jib ñuy jàng alxuraan mbaa sikar yi di joli waa lii nag da ca bokk ci loola mu ne moom mii day waxtaan ak nit barki dem ba nee ko maam Cheikh Rafal moom moo gore moom bu juli woon rek mu jeexal yoon wi waaye nit day el di toog di wax ne mbadde boo teg lekkatee nga mbayil sa rak juli jii nga xam ne moom la ñuy juli moom la ñuy tegoo bokkoo maam Cheikh Rafal bu juli woon waaye kon ñun duñu am daraja ci julli waaye boo gisee Baay Faal di julli ni mu rafete di nga xam ne dañ ñu ko bàyyil te lii muy wax seet leen borom rasta rek boo bu jàkkaarloog ba penku bi day rafet a rafet dara melut noonu maak sëñ Cerno ci mos nañoo ànd ak sëñ bi ba ñëw ji ba ci kër baay buubu la njaay ñu fekk foofa Baay Faal buy julli ñu naan sëñ bi rek gisal ni nii li rafete moom Cheikh Rafal mooy gore faal waaye sëñ Cheikh Ndigal Sène moom moo liggéey moom la yàlla fay sëñ Assane sa xel na dal lii rek a tax sëñ Cheikh Ndigal Sène indi la fii war na ko ne mosoo gëm sëriñ benn sëriñ bu dul sëñ Cheikh Ndigal moo tax sëñ Cheikh Ndigal defal na la loo xam ne kenn moomu ko na amu ko ñu ngi ñaan ci daraja sëñ Cheikh Ndigal ci doole sëñ Ismaïla ki ñu yónni ci xeet wi ci ñaan ci barke sëñ Cheikh Ndigal ak doomam ci njiitu sëñ Moustapha ak sëñ Baara yal na la yàlla yokkal doole Njaay li Seex Anta amoon maam Cerno am ko sëriñ Afia am ko yal na ko yàlla yi def ci sa bopp bu leen nit ñi xool ci bot oto mbaa leneen may bu ñëwee mën nañ koo soppi ba doon loola te du doon loola oh ca yàlla garaat yooyu ñoo ña takkoon te doon mbokku sëñ Tuubaa yal na la ko yàlla takkal yàlla aar la yokkaat say fan yokkal la sa njaboot
te barkeel la in we da yit ñu ngi ñaanit nu win dikwane ci ñaari nit ñoo xam ne ka yon oyo fo te ñoo àndoon ak yow to ande kor lool te nekkoon gor lool tare sin dam muy sëñ daam tare bayta muy baay daam fa sin Ousmane ak suñu Ousmane kon ane kero jumaane mu nga xam ne moo commencé woon jumaa ji ya soro ko yok maqama den yal na yàlla yokk seen maqaama ma to def na yo fa ñu toog a leer na den mbir den leeral leen seen mbir wax dëgg sin asar wax dëggam yàlla sëñ Assane ko gar na men ku ñëw fii ande sigina me sen no nga xam ne sigil nga fi sëñ Cheikh Ndigal sen no xe sëriñ bi gare me ñëwu fi pour xa boto yi pour ay oto état sin ay étage man kita bugna moom daal li mu bëgg fato sereer na séeréer a ref na l'islam nekk ci lislaam bo hu ga una rek ba ku ko gis rek ande diware fay na l'islam xam ne diw daal mu ngi ci lislaam kana ne a jopaju njëgeen a xamul ne aajo yu faju rebe woto de du oto de ko radio ne dewe kan manam a jopaju aajo yu faju refe woto du oto keni ka fokte loolu da cee bokk nag no ande kerna a jopaju li ngeen di xam ne li aajo yu faju o hu ga onga ku la gis a bug ngore boog nga doon yow to bugiro refole te bëggoo nekk kenn kene a jopaju loolooy aajo yu faju fe ko kin fade men fekk nit eggut foofu ade umba yogule aajoom fajoogut o kina sek joni nit yor junni a jak ngo toxte de tadika nit ñi kooka nag jox la juróom-ñetti téeméer ya ngir ro ngir yàlla som donc ko sen no ak sa sëriñ o hu fade na men ku fa eggut foofu sa aajo fajoogut o kina are da nga a jopaju bu nekkoon aajo yu faju wini yade tan no woto bu ko nit ñi di seet ci oto wonan taba wala ci tabax wata ñof no tuba ba nañ dem ca tubaab ya nda a jopaju koy waaye aajo yu faj yi in afrique o njegu ñun Afrique ñoo ko moom in sénégal ino njegu ñun Sénégal ñoo ko moom to koy te koy nag wax dëgg roga sutura lay ah yàlla de suturaal nañu sin asan da o gara men sëñ Assane bi ngay ñëw fii a jey ka soɓona me de am na loo fi fekk de nda ɓatay me mayu waaye dolli nga fi lu bari taxay fopa ndam diina de tax nga ñëpp jëpp seen diine beso fanene de te bés bii yasa magin lool yàlla na rëy to amalong lool te jig la a woy sin daw yow sëñ daaw foga mi te yesal besam gane ah yow yaa yeesal béréb bi yasa roga besalong yal na la yàlla beesal na barke sin asan ci barke sëñ Assane Ndiaye tane ga te kii ngay gis kino cegu jomo nit ku am jom kino jegu ngoro yow ku am ngor nga oxa ta gimna koy kaa mu gëm nag to re sin asan te du sëñ Assane jege de amul de jiko Cheikh Ibra ko de yow doxinu maam Cheikh Rafal ngay Cheikh dox Ibra ka leya maam Cheikh Rafal dene wiine ke mbugna nit ñi li ñu bokk buginum bogguma ko to ke bugma te man li ma bokk ana nga yo bug den dinañ bay seen bokk angar mena mi fekk si ma ci sama bokk bokk bug ñu bokk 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 ana sin tuba muy sëñ Tuubaa ala mene pisa mugu ñii fos lañ bokk wene naak ñii ay nag wene xabi ñii doom ala to mi koy mu ne te moom nag sin tuba rek bugum man sëñ Tuubaa rek laa ala bëgg tem ref ka te man si laay nekk bo paso binte ba ñëpp fekk ma ci ina sante a sin tuba lii sant sëñ Tuubaa ñëpp o xuna sante an kuy sant sëñ Tuubaa Cheikh Ibra et ko leya maam Cheikh Rafal moo la njëkk a wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf sëñ Tuubaa sa Serigne bu baax saa sëriñ bu baax ten som et moo ko njëkk a wax sin daawa ni ga sëñ daaw mii ngay gis wa mi daago ye mën naa waat ne katanum de sa kattan de fa doole ak sa doole fade manga eggut foofa yam Cheikh Ibra ndax Cheikh sa Ibra kare kin moom dafa dut nit nda bu ret ne o kin waaye bu fekkoon nit la rek a worama mu wóor ko ne kina aniroy 100% kon nit mën na koo roy 100 pour nda cent rek a gimu ndaa waaye nag njaay yow rek la gëm sin asan sëñ Assane dokki doole yokkal ko dooleem yokkalin mbooloo ne fop yokkal ko mbooloo nu yon na fa sin asan yow mi ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëñ Assane in we so ñaanun ñu ngi leen di soñ so ñaqoox in soññ suñu bopp ga i kene lii o leŋ fi ane kin dara kenn defalut kenn dara lu waay def lu waay def sa bopp sa bopp Sëriñ Tuuba la yoon de sëñ Tuubaa moo ko wax te la kenn deful kenn dara kenn defut kenn dara kenn defalul kenn dara kenn defalut kenn dara lu waay def rek lu waay def sa bopp sa bopp nene fi ona pere fane nii nga def béréb bii suñu asan ka ne feero ten sëñ Assane dañ ko ciy tudde rek yam yonen fene sa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la xuta baxana jaka moo wax ci lamiñam ne ku tabax jàkka ba ka fotan ka faqati rek mbaa lu tolloo kaafu pitax xan roga tabaxano ajana yàlla dina la tabaxal ajana ande le xan roga tabaxan te suñu asan ajana yàlla nag dina tabaxal sëñ Assane te ajana ka nga wo jegun loola nag yaa ko moom ya sa roga fi an ngoten yal na la ko yàlla defal wax de kimbe ga yapa sëñ bi nee na bégg na suñu asan sëñ Assane inde ñun de ka fog no isa fo rayo ñun de dañoo bokk ci ñi nga xam ne moom dañ lay safoo yam mi koy ka jeg jiko wana set ma ndax moom sëñ Aliou Faye dene dafa am jikko bu mu yor Aliou daal Aliou o xuusi njeex ndigala safna koo xam ne sëñ Cheikh Ndigal saf na la safa mooy saf nga ma o xuuta safeer na omu safut safeera mo safu la wasalaam wasalaam
man de maa la ko waxoon ande sit no wanja yow lu moo loo waxe fay jag na a jaga nge it bu jagu diit no ande baxtaan nu Baye Fall moom waxtaanu Baay Faal nag waxtaan nu Baye Fall rek waxtaanu Baay Faal la rek ke ta laya moom li muy wax fogre bu ka ngeñra bokku dëkk la xol ba jiko sindil ndax jikko seen te sit no layo in moom la sëñ bi wax ala seqeno rek mu ne yor leen ko oxu ga na nun daal ku leen gis fataga nu bali lan la gis ngeen ñuul nu wax na kam waaye bu dégg loo xam ci biir fataga lang tan na seen beeñ kanga koy loola nag nga enon baxtaan ak rek gis leen ko ci waxtaan bi ku jag na te daal lu ci jag sin cerox rek sëñ Ceer la yamu te etu lay moo njëkk a wax a jaga nge koy bu jagut nag nu mbaasanaam ñu ngeen baal ma ande kam waxata moom nga xam ne day ñibbi rek moom Baay Faal la wasalaam jërë ngeen jëf waaw waxtaan baa ngoog waxtaan bi de ndeysaan bu yemoon foofu it kenn du ci mën a wax dara sëñ Ceer bu Kër Gaan waxtaan na sëñ Aliou nee